ku bëgg a dimbalante ak moom rek gisee ak moom wala ngeen jël numéro am. a'uudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillah wal abdulillah wa sallallahu ala maulana rasulillah muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ahlillah wala hawla wala quwwata illa billah ya himmata shaykh ihduri lana bi hadha almahdari wal ta'tifi bi nadratin taati lana bi dhafari. mbooloo mi dañ ma njett ne naa tënk conférence bi ci 30 minutes moo tax su ma nuyoo dama koy tënk ci Cheikh Ahmed Dia madharu cheikh fil haflati nuyu alxalifa Cheikh Ibrahim nuyu al imam Cheikh Abdourahman nuyu Seydi Aliyun Sow ci turu mboolem daayira bi nuyu sunu yaay Faat Seydi nuyu sunu baay sunu maam Cheikh Mouhamed Ba nuyu sunu maam sunu yaay Seyda Fatima su ko defee nuyoo boobu la faale mboolem ñi fi teew parce que kenn ku nekk war nañ koo nuyu. muhaadara bii nag ma war a def tey nii dama ko tënkoon ci bayti bi sëriñ bi wax ne hayaati rumuzun hayaati rumuzun in tajallat bi kulliha tara al abda fi batni dhuhuri fa dha ajab. sëriñ bi daf ne hayaati sama dund gi rumuzun ay junj yi ba jeex la sama dund gi yëpp ay junj la in tajallat mooy bu defee tëjëli bu manifesté woog bi kulliha ci léppam tara da nga gis al abda jaam bi di murabbil qawmi fii batni dhuhuri. lan mooy batni dhuhuri? xam nga ñun ñu toog fii ñépp ay zuhur lañu kenn ku ne ci ñun zahir nga suñ ko boolee muy zuhur. sëriñ bi ne bés dana jot dégg nga samay junj def tëjëli su ko defee nga gis jaam bi ci biiri zuhur te muy nekk mbir mu yéeme. kenn ku ne ci ñun ci zuhur boobu nga bokk suñ xoolee sa biir kan lañ ci fekk murabbil qawm. dafa mel ni moom bi mu génne àdduna ci biir nit ñi lañ ko denc. xol boo xar tey ñi teew ak ñi teewut kan nga ci fekk sëriñ bi ku li wax ne sama junj gi dund la sama dund gi junj la ci loolu laa bëgg a ñëw wax ci li nga xam ne manees nañ ko cee wax. xam nga nit ku nekk ci àdduna bu juddoo bés bi mu juddu ak waxtu wi mu juddu ak heure bi mu juddu ak faslu bi mu juddu ak taarix bi mu juddu ak baayam ak yaayam ak turandoo wi ñu ko tuddee ñoom ñëpp dañuy jëxital ci moom. am na lu ci nekk lu muy junj ci moom ndax yàlla du def dara ci caaxaan. yàlla du jël nit judduloo ko ci bésu dimanche fekk loolu caaxaan a tax mu def ko. yàlla du jël nit judduloo ko ci weeru sàngam fekk caaxaan a tax mu def ko. nit mooy def ci caaxaan mais yàlla du def dara fekk lu dul am na junj gu nekk ci loolu. sëriñ bi nag radiyallahu anhu ci baayam lay tàmbalee ay waajuram mooy junj bu njëkk bi. junj bu njëkk bi mooy baayam ak yaayam ay nit lañ yoo xam ne nit ñu baax lañ. moom wax na ne alhamdulillahi ci baayam lamma kunta anta abi. sëriñ bi ne maa ngi sant yàlla ci yow bi nga nekkee sama baay. mu ne képp ku nekk ci dëgg kooku jarut muy ragal muyam. li mu wax ci baayam manees nañ ko ëlbati ci yaayam alhamdulillahi lamma kunti anti umi. niñ ko mën a waxee ci baayam noonu lañ ko mën a waxee ci yaayam. man waxoon naa bu yàgg ne yan naasu quumu fa najlul ilmi qad najuba min bayni xatmin wa bayni lkatmi wa ajaba fa min alaamatihi labba bi ahmada ba wa min karamatihi abaauhu nujaba. ma ne yéen nañu jóg leen doomi xam-xam juddu na nga ne fu mu juddoo ma ne waaye nag katmiya moo ko jur ñoo ko jur loolu leneen la. loolu baatin la ci zahir nee ma Muhammad ak Fatima waaye ma ne ci beneen bi may waxee fi may waxee nii min bayni xatmin wa bayni l kitmi wa ajaba ma ne fa min alaamatihi bokk na ci ne moom mooy waaja labba bi ahmada ba soo ko woowee ahmad bala lay wuyoo mooy turam waaye wa min karamatihi bokk na ci ay karamaam ne abauhu nujaba
baayam ak yaayam ay nit ñu baax lañ. moom nee na ci làmmañam ma dégg ko mu ne bu ma yàlla delloowaatoon rëy bu di ma tànnaloo baay ak yaay damay tànnaat sama baay ak sama yaay. li muy tekki mooy ne yaayam ak baayam parce que xañ na yow mi nga xam ne majzuum nga lu tax waxut Baay Ñas tam nga ne lu tax waxut ma tànn Baay Ñas baay ku ne bëgg nga mu nekk sa baay. lu tax nga ne waxut Cheikh Tidiane waxut Yonent bi waaye daf ne buñ ma delloowaatoon may tànnaat baay ak yaay ñoom laay tànnaat du ma tànnaat keneen. liñ ciy déggee mooy ne ñoom liñ nekk ay way juróom junj la. ñaareel bi mooy bërëb bii mu juddoo muy Samba Sakho Cheikh Baye wax na ko léegi baayam di Ahmadu mii Seydi Mouhamad mii ngeen di gis bu ngeen demee ci siira zaatiya bi ma def ci moom wax nañu ne moom avant mu ñëw kër Samba Sakho sëriñ bi di fi juddoo jaar na fu nekk dëkk na ci dëkk yu bari ba ci Passy gii dëkk na fi waaye nag comme sëriñ bi fii la nar a juddoo mujj gi daf ne moom bëggatul benn dëkku taax ci dëkku àll lay dëkk te dëkk mu tànn mooy kër Samba Sakho mu ñëw kër Samba Sakho sëriñ bi juddoo fi biñ fiy ñëw ak bi mu fiy juddoo yàggul loolu junj la waaye danaa ci indi dara ca kanam danaa ko lancé léegi-léegi boo seetee huna jaa al xayru murabbil qawmi Ahmadou Ba mooy tolloog dat bi sëriñ bi juddu huna jàppal li ma lay wax bu baax huna jaa al xayru murabbil qawmi Ahmadou Ba soo ko xisaabee moo lay jox 1392 ci la sëriñ bi gën a àdduna ci hijriya Samba Sakho fii huna jaa al xayru murabbil qawmi Ahmadou Ba loolu benn la danaa ci ñëw mu gën a yaatu. ñetteel bi mooy bés bi mu juddu bésu àllarba la juddu sëriñ bi bésu àllarba la juddu loolu junj la mu ngi lay junj xaat jeex gi mu war a jeex ci borom xaqiiqaab ñeenteel ba bi jéeju bi waxoon ne ayaa rabiatal xaqaayiqi inna aqsa marami fi l xaqaayiqi an araaki fa in takun il xaqaayiqu minki inni audu bi nuuri wajhiki min siwaaki sëriñ bi xaat judd gi mu juddu àllarba di bésu ñeenteel ci semaine bi mu ngi lay wan ni mu war a jeexee ci ñeenteelu xaqiiqa boobu di Cheikh Ibrahim ku ne seeta na ko xam ngeen ne sëriñ bi képp kum njëkkanteet ci bëgg baay bana la ginnaaw loolu junj la Baay Ñas nee nañu bésu àllarba ci la yàlla bind garab yi ci la yàlla bind ndox yi ci la yàlla bind njënd yi ci lañ alag firawna ci lañ arag dégg nga aad ak samuud ci lañ arag ñooñ ci lañ xalak ñooñ saalex bàyyi na ci bésu àllarba sax ci lañ war a naan saafara ci lañ war a jëfandikoo saafara bés buy nag mu lay wax nii ci la mawlaana murabbil qawmi juddu loolu ci rumuus ci la bokk waaye li gën a sew nag te jara seetlu mooy xam ngeen ne àllarba ak alxames benn bés doxu ci te àllarba ak alxames kenn mënul leen a tàqale sëriñ bi juddu àllarba bàyyi juddu alxames ni nga xamee ne mënoo tàqale àllarba ak alxames noonee mënoo tàqalee diggante sëriñ beeg Baay Ñas ñeenteel bi mooy heure bi mu juddu yaay mënoon midi keng la juddu midi keng noonu la ma ko waxee oustaz midi keng la juddu midi keng mooy 12 heures pile la juddu gis nga 12 heures boo ko seetee fukk ak ñaar moom boo seetee turam wi Ahmadou Ba Ahmadou ibnu Muhammad Ba fukki xaraf ak ñaar la li may wax xooleen ko bu baax Ahmadou ibnu Muhammad Ba alif googu di dox alif googu xam ngeen ne ci wàllu imlaiya qawaid al imlaiya sooy bind ñaari tur yoo xam ne ibnu daa war a dox seen diggante alifun bi doo ko indi dégg nga Ahmadou ibnu Muhammad Ba soo ko isaabee soo ko xoolee xarafam yi fukki xaraf ak ñaar la mais sëriñ bi ci boppam ci sayru yi mu daan doxal gaa yi wax nañu ne boo bindee Cheikh Ibrahim fukki xaraf ak ñaar la boo bindee as Cheikhu at Tijaani fukki xaraf ak ñaar la bul tayal seet ko
boo bindee Ali ibnu Abi Talibin fukki xaraf ak ñaar la wax ni ma ko waxee nga koy bindee soo ko bëggee xam. soo bindee Usmaan ibnu Affaan fukki xaraf ak ñaar la soo bindee Omar ibnul Xattaab fukki xaraf ak ñaar la soo bindee Abubakar Siddiq fukki xaraf ak ñaar la soo bindee Muhammadun Rasulullah fukki xaraf ak ñaar la soo bindee laa ilaha illallah fukki xaraf ak ñaar la sëriñ bi Ahmad ibnu Muhammad Ba fukki xaraf ak ñaar la mu juddu 12h15 midi 15 juróomeel bi ci rumuus yi mooy zaman bi mu juddu zaman bi mu judd mooy bëccëg la juddu bëccëg sëriñ bi bëccëg la juddu ma ne loolu li muy tegtale mooy ne moom layluhu ka nahaarihi sëriñ bi guddim ak bëccëgam ñoo yem képp ci moom paa bi bismillah ne nañ ko zikral mu toog nañ ko zikral bismillah الله لا إله إلا الله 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 إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله bismillah ma ne heure bi mu juddu zaman bi bëccëg la juddu sëriñ bi bëccëg la juddu loolu li mu ñuy tegtal ak li mu ñu jàngal ma ne mooy sëriñ bi ku xam mbiram xam ne bëccëm ak guddim ñooyam ma teg ci ne wa xurfatuhu fa inna xurfatahu nawmiya mahdaratuhu al ilmiya maanaam oustaz mooy koo xam ne néeg bi muy fanaan mooy jàngale fi lay jàngalee néeg bi muy fanaan ku ñëw tey mën na laa wax duggal ci salle de bain bi jox ma nangam duggal ci néeg bi jox ma nangam ubbil armoire bi jox ma nangam te tey nga ñëw tey maanaam moom léppam bëccëg la layluhu ka nahaarihi moom rek laa gis moo ko xam ne amul maanaam néeg intérieur gis nga néegim bi mooy tëdd di nelaw bagaasam yi nekk ci néeg boobu lay jàngale ci néeg boobu lay doxalee sayru ci néeg boobu lay recevoir ganam yi maanaam koo mën a doon noo mën a toll boo ñëwee ci néeg boobu lay dugg ak yow fa lay def ak yow li muy def ak yow ñëpp xam nañ ko te amoon na saal nag pourtant mënoon a toog ci saal bi mais dafay romb saal bi dugg ak yow ci biir néeg bi beneen bi mooy ma ne loolu dafay dëppoog li bàyyi wax ne tuwaafiqul akfaa wal ashkaala fal amru waadihun fala ishkaala tuwaafiqul akfaa wal ashkaala fal amru waadihun fala ishkaala bàyyi na ngeen fexe ba li ngeen di niroo li ngeen di woote ngeen niru ko na ngeen fexe ba ni ngeen yéen ay taale bàyyi ngeen méngoog li ngeen woote mooy ngeen nekk ca la bàyyi nekkoon mu ne fal amru waadihun fala ishkaala oustaz ba loolu maqanga bii la doon dund juróom-benneel bi mooy faslu bi mu judd faslu bi mu judd mooy alxariif faslul xariif xam nga fasul yi ñeent la mooy faslu chita faslu rabi ak faslu sayf ak faslul xariif nag boo ko déggee mooy nawet sëriñ bi nawet la juddu baay yaayam nee na yàlla jaa ngi taw mboq ñor na suna yi palpal yi bu juuf ne mboq ñor na sunaa ngay palpal bët ya qoqondoor gaa yi muñ leen xiif ba wéy na Seydi Barham jamono boobu ci la sëriñ bi juddu mooy nawet mboq ñor na sunu yaa ngi pël-pël te ñoraguñ baykat yaa ngi dundee yaakaar sëriñ bi jamono boobu ci la juddu juróom-benneel bi mooy waxtu wi mu juddu waxtu yi mooy digg bëccëg xam nga bëccëg mooy zaman bi waxtu wi mooy digg bëccëg la juddu digg bëccëg xam nga midi mooy digg bëccëg ci la juddu loolu moo tax sëriñ bi mbiram yëpp kaana wasatiyan moom kenn mosuma dégg ci kenn mën oustaz ba ku ëppal la ci lan oustaz ba léppam dafa yemoon léppam dafa yemamaay du xababal ci dara du ëppal ci dara dégg nga du déborder ci dara
mën naa wax ak ku nekk mën a jëflante ku nekk. am na ñoo xam ne dañoo ëppal ci wax ëppal ci jëf ëppal ci jëflante ba mënuñoo jëflante ak ñenn ñi oustaz ba moom la yàlla bindoon mu mën a jëflante ku nekk. am na jigéen joo xam ne ci rawda bii lim ci def kenn defut ko ci taalibe ma Abdou Aziz Dabakh la te gisul sax sëriñ bi sëriñ bi génne àdduna la ma Abdou feeñu ko ne ko kooku noonu nu ñu wax Ahmad Ba mooy waaja lim def ci rawda bi kenn defu ko ci te mas ta gis oustaz ba benn yoon sax la ñëw fii te itam programme bii ni ziyaara bi lu ne la jënd ay bool ak lu nekk la jënd pour indi ko ci ziyaara bi te mas ta gis oustaz ba sëriñam Cheikh Abdou Aziz Dabakh nekku taalibe baay sax de moo ko feeñu wax ko ci oustaz dara mu jël alalam yépp indi ko fii ci rawda bii nii kon juróom benneel bi mooy noonu juróom ñaareel bi nag mooy al musamma kiñ ko tuddee sëriñ bi ahmadu mooy turam yonent yàlla muhammad mooy ahmadu xam ngeen ne mboolem jikko yonent bi feeñ na ci moom radiyallahu anhu waaye nag bi gën a yéeme jara seetlu mooy bàyyi dafa wax benn bés dañ ko laaj ne ko lu tax Cheikh Tidiane Chérif su daan bind leetar du ci def taarix ñu ne bàyyi ne parce que Cheikh Tidiane dafa daan dund al aanu daim moo tax su daan bind leetar du ci def taarix oustaz ba itam ku dund al aanu daim la woon moo tax mosuma gis mu jooy naqar dëj am na mu jooy mosuma gis dara xew ba oustaz caalit bànneex du ko yëngal gis nga bunta bi su ko tëjee na ñëpp dee waaye du génn na ñëpp dee laa wax am na yu ci xew yoo xam ne nii daanaka xam nga du teggin sax nettali ko mais def xasee tëju dara yëngalu ko na adduna bi yëpp la adduna bi tàkk laa wax sëriñ bi dara yëngalu ko mas naa nettali ne ma am na benn ministre Seydou mu ngi fi Seydou Nourou benn ministre bu ma sa woote ne da koy seet si keroog dañoo def lu nekk sëñ bi ne Macky Sall bu doon ñëw sax du ma génn ñun ñoo ko recevoir ñun ministre bi ñun Cheikh Ahmad Jami fa la ko fekk keroog te sëriñ bi guddi googu noonu mu tëju ministre bi war a ñëw ànd ak délégation war a indi xaalis sëriñ bi tëju amul lu mu joxe amul dara ci poosam amul dara mu ngi tëju ministre war a ñëw mu ne ma ne bu doon Macky Sall du ma génn kooku mooy koo xam ne dara yëngalu ko in ru'tu yawman ma alhamalil mudallali fil xifaara waaye gis nga li ci gën a yéeme muy buñ goon jotee ministre bi dafa ñëw ñu recevoir ko ñun ak gars yi ak ñoom Dame Cissé ak ñoom Thierno Ahmadou mu génnee enveloppe bayee ñu ngoon jot sëriñ bi génn gàddu benn saagam nii sol yéreem boobu nga xam ne moom lay jiital te solu daraa ji jógee fam noon noppaloo ñu dajeeg moom mu ne man de damaa bëggoon a yeewi Thierno Ahmadou waaye benn dara laa ko bëgg a jox dara naar ab dara la def ci saag bi pour jox ko amul xaalis mu ko jox maa ngi ko mere waaye nag doo ko ñemee wan bañ demee ba toog ma génnee enveloppe bi ne ko am nga fi enveloppe yow koo xam ne amoo loo joxe hadiya sa sëriñ mu ngi fi amoo loo ko jox ministre ne maa ngi ñëw ay su doon man wala yow da ngay gaaw a ubbi xaar ko nag pour mu ñëw maanaam sëriñ bi radiyallahu anhu moom mooy koo xam ne nii maanaam al aanu daa im dëgg la doon dund dara yëngalu ko dara tiddalu ko dara jaaxalu ko beneen bi mooy mbooleem jikko yi nga xam ne yonent yàlla Muhammad nekkoon na ci moom mbooleem màndarga yi ne woon ci yonent bi feeñ na ci moom suufe gi bëgg nit ki yaatu ki taba gi waaye li gën a yéeme ci moom mooy rafet jikko gi wa innaka la ala xuluqin azim law kaana dal maalu min ilmin wa min xuluqin la hustu gunyata qaarunin bila taabi mu ne gis ngeen su fekkoon ne dama ko wax benn bés seedo ma ne leen sëriñ bi ci boppam li ko gën a yéem ci boppam lu ne yàlla may na ko taar ku gis oustaz xam ne kii ku rafet la ku gis oustaz xam ne kii ku rafet la am na bayra am na barke am na xam-xam am na daraja am na wilaaya waaye li ko yéem ci boppam moom mooy jikko jim yor ak xam-xam bi ko yàlla jox mu ne man de maa ngi lay gëñal ne su fekkoon ne recherche mooy jikko ju rafet ak alal xam-xam ju bëri mu ne ni kon maa gën a riche Qaaruuna mi njëkk a nekk milliardaire ci histoire adduna bi waaye man xam-xam laa nawee sama bopp ak jikko ju rafet loolu laa nawee sama bopp kun ñaar yi maa ngi lay bàyyiloo xel sëriñ bi lii la naw ci boppam yow itam bàyyil xel ci loolu beneen bi mooy taarix bi mu juddu taarix bi mu juddu sëriñ bi ci wàllu hijriya mu ngi juddu 1392 ma ne soo ko xisaabee moo tolloog huna jaa al xayru murabbil qawmi ahmadou ba fii la jàmm ñëwee muy murabbil qawmi ahmadou ba moo yaa samba saaqo safirti kanzan taalama mannat bihi l afradu fi l azmani xussistihi law taalamina xaqiqatan man ahmadu bnu muhammadin bi maani waaye boo seetee
ci wàllu hijriya bés bi nga xam ne ci la juddu 1969 loolu mooy li wér 1969 ci la sëriñ bi juddu boo seetee li mu dund mooy li mu turam wi mooy Ahmadou soo ko xisaabee 53 la lay jox sëriñ bi 1969 loolu bàyyi leen ci xel la juddu soo seetee date boobu ba mu génn àdduna dafa lay jox 5300 muy Ahmadou turam wi la dund génn àdduna 1969 la juddu moo tolloog li ma la wax noonu moo tolloog bu fekkee hijriya la moo tolloog huna jaa al xayru murabbil qawmi Ahmadou Ba mais bu nekkee ci miladiya juddum mu ngi tolloog qul jaa ana bil qutbi dégg leen bu baax li may wax bu fekkee ci miladiya la sëriñ baa ngi juddu ci boo xisaabee lii ma lay wax mooy qul jaa ana bil qutbi al ustaazu Ahmadou ibnu Muhammad Ba nga soo xisaabee lii ma wax nii moo lay jox 1969 mooy qul jaa ana bil qutbi al ustaazu Ahmadou ibnu Muhammad Ba mooy waxal ne dikkal nañu moom yàlla ci xutbu baa nga xam ne mooy al ustaaz Ahmadou ibnu Muhammad Ba soo ko xisaabee moo lay jox 1969 waaye boo xisaabee lii ma lay wax léegi acharru la zaahibun mooy musiba dem na boo ko xisaabee moo lay jox 1969 acharru la zaahibun ay dem na soo ko xisaabee daf lay jox date bi mu juddu moo tax ma ne ngeen bàyyi 69 bi 1969 ci la sëriñ bi juddu loolu nañ ko xóotal te respecté ko xañ na histoire ni ko Baye waxee wàllu taarix judd dafay am indi wuute parce que Baye am na ko Baye ñi am na sax ñu wax ne 1902 la juddu am ñu ne 1900 am ñu ne 1892 am na werante ci hijriya même miladiya Oustaz Ba itam loolu moo ko daal rek ñi ne 1971 ñi ne 1972 waaye li wér te wóor mooy 1969 ci la juddu radiyallahu anhu wa nafaana bi mooy tolloog acharru la zaahibun ay dem na ay bu demee nag jàmm rek kay ñëw ma ne boo seetee itam ci junj yooyu sëriñ bi radiyallahu anhu bu ngeen fàttali koo bàyyi ci am gàmm gi sëriñ bi defoon fii weeru mars 2023 muy waxtaan di waxtaan ba yàgg muy wax ci mbëggeel yonent bi ak saxaaba yi ba yàgg mu indi ñaari bayti bi mu ko waxee yow sax da nga ne ko déet waay daf ne xanantu ila yawmil qiyamati kay ara jamalaka hatta law suliitu bi hawbati mu ne man damaa bëgg dem àllaaxira sax ngir seeti taaru yonent yàlla Muhammad bi damaa bëgg dem àllaaxira ngir seeti taaru yonent yàlla Muhammad bi loolu mars la ko wax août mu génn àdduna waaw gàmm gu mujj fii mars la ko wax août mu génn àdduna ñaari bayt yi dafa tàggee boppam gannaaw gi lañ koy door a seelu ndekete ñaari bayt yi tàggee boppam daf ne xanantu ila yawmil qiyaama man daal namu naa dem àllaaxira namu naa dem yawmal qiyaamati kay araa ngir ma gis jamaalaka sa taar bi yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne hatta law suliitu bi hawbati donte sax su ma demee dañ may lakk ci sama bàkkaar yi naa dem rek gis sa taar bi rek yow donte sax sama bàkkaar yi su ma demee dañ ma ciy lakk waaye mu ne wa akbaru zanni li ma gën a njortu nag mooy anna nuuraka mutfiun bi naari dunubi duuna shakkin wa miryati mu ne waaye li ma gën a yaakaar nag mooy sama njortu li ci ëpp mooy sa leer gi su ma ñëwee ak samay bàkkaar lu mu rëy sa leer gi mën na ko fay ba ma doxee ci dugg àjjana waaw moo tax mu ne wa akbaru zanni anna nuuraka mutfiun bi naari dunubi duuna shakkin wa miryati kon yonent bi dafa sëriñ bi tàgg na boppam ci ñaari bayti yi mars waxoon naa ko Aliou ba sax ci bayti yooyu ma doon yónnee waa ji ma ne ko bayti yi sëriñ bi daf cee tàggee boppam mars la ko wax août mu génn àdduna radiyallahu anhu wa nafaana bi bokk na ci ay junjëm itam ma ne boo seetee bés bi mu génn àdduna mooy bésu lan bésu talaata ñaata fan ñaar fukki fan ak benn yonent yi sëriñ bi weeru muharram fukki fan ak juróom ci muharram bàyyi fukki fan ak juróom ci rajab la juddu sëriñ baa nga juddu fukki fan ak juróom ci hijriya laay wax ci muharram gis nga muharram bi mu juddu ci la gaañuwaat ñaar fukki fan ak benn ci muharram dégg nga 1445 soo ko xisaabee moo lay jox Ahmadou Ba huwa shamsu hidayatin abadan xisaabal loolu nga xool Ahmadou Ba huwa shamsu hidayatin abadan moo lay jox 1445 bi sëriñ bi génn àdduna
bu dee ci wàllu milaadiya juróom-ñetti fan lay tolloot ci weeru août 2023 nga soo xisaabee 2023 bii moo lay jox raabal asadul alamu murabbil qawmi huwa baynahum wa huwa baynahum xisaab ko nga xool soo xisaabee raabal asadu al alamu murabbil qawmi wa huwa baynahum mooy raaba fàddu na al asadu gaynde ga al alamu doj wa murabbil qawmi wa huwa te moom baynahum demul fenn mu ngi seen biir xisaabee loolu moo lay jox 2023 ci la sëriñ bi génn àdduna loolu nag li koy confirmer mooy ay waxam parce que nee na wa su'li minka ya rabbal baraya yow li ma lay ñaan mooy yow yàlla miy borom bi ne fi li ma lay ñaan muy baqaa'i ba'da qabdi ruuhi farda maa ngi lay ñaan gannaaw boo ma rayee gannaaw boo jëlee sama ruuhu gi ma des nekk càppaacooli mooy koo xam ne kenn dootul mën a mel ni moom ba pare mu ne wa hayyan may dund nag may dund kon li ma la wax léegi ne la boo xoolee raabal asadul alamu murabbil qawmi wa huwa baynahum sëriñ bi moo ko confirmé mu ne wa hayyan an sujul amdaaha nahwal amini muhammadin fil qabri saada mu ne su ma deexee nag ma des di dund nag ma des fi di dund waaye di rabb abyaat yi moo tax bi ñu may laaj kan mooy def affaire bi ci TikTok ma ne sëriñ bi la rek wari ko ci wa hayyan an sujul amdaaha dégg nga nahwal amini muhammadin fil qabri saada waaye boo seetee itam sëriñ bi wax na leen mu ne lii xaalataani iqaamatun wa masiratun wax ju doy waar lii xaalataani mu ne man ñaari xaal laa yor ndekete lii fekk génnu àdduna duñ mën a xam li mu bëgg a wax sëriñ mu ne lii xaalataani man ñaari xaal laa yor iqaamatun boo xam ne dafa sax benn place wa masiratun ak boo xam ne dafay dox di wëndeelu mu ne gis mi ye muqiimun sama yaram mooy bi sax benn place xanaa loolu leer na tey ku ko bëgg a gis sàmba sax nga koy fekk kon gis mi ye muqiimun waaye mu ne wa zikri wa hiina zikri saay waaye sama tur moom sama tur mu ngi def tour de monde bët bu set foo dem ci àdduna da nga fa dégg Oustaz Ba bu dul ngoon da suba wala muy guddi wala muy bëccëg TikTok bi WhatsApp bi téléphone yi foo toll Oustaz Ba soo ko bañee dégg bul yor téléphone soo ko bañee gis bul dugg TikTok bul dugg TikTok bul dugg YouTube bul dugg Instagram foo dugg dajeg moom kun li wax ne sama tur xiina zikriya sairu mu teg ci ne mala al bilada suyitu lakin fawqahu wasfi wa hadha al badru bayni zairu fii bëgg naa ngeen déglu bu baax sëriñ bi li wax fii daf ne mala a feesal na al bilada mooy siitu mala a siitul bilada mooy sama siiw man sama tur wi sama siiwaange dafa fees àdduna bi dell réew moo dem fekk ñu may waxtaanee réew moo dem xam nañ ma man Oustaz Ba ne lakin fawqahu waaye nag li may siiw sama tur woowu sama jikko ji moo ko féetee kaw wasfiya haadal badru mu ne même weer wi ngeen di gis baytiya zairu weer wi ngeen di gis ci kaw asamaan si xam nga ku teen janoog moom ñëpp a xam weer wi mu ne waaye weer wi li muy siiw maa ko gën a siiw dama ko yëm ba dafay ñëw ci sama kër sax pour jéem a xool ne man fan laa jaar ba gën koo siiw weer wi sax nga xam ne ku teen gis ko dama koo jaaxal ba sama kër la ñëw baytiya zairu haadal badru baytiya zairu sama kër lay ñëw ndig dama koo jaaxal man ni ma siiwee ni ma ñëpp xamee dégg nga mu ne wasfiya wa hadha al badru bayti saayiru waaye sëriñ bi wax na leneen mooy maatu wa ma maata minhum gayru jismihimi wala gayru hissihimu dégg nga ci beneen riwaaya fi aalamil hissi fal arwaahu ahyaau mu ne qawmun gaañoo xam ne tawallaw li hayyin laa fanaa lahu saaru bi dalika ahyaun kama shaau ma dugg ci loo xam ne lu sensible la ba tey ci rumusu hayaatam sëriñ bi dafa am lu yéeme loo xam ne dama ay nukkat ma koo génnee ci ay mbindam muy ay code yoo xam ne bëgg naa bala ma cee dugg ma wax ci dara keroog dafa am ku may laaj ci lii may bëgg a wax nii ma ne ko man bi may traité lii dama julli ñaari rakka ma jaayanteeg sama bopp ak yàlla ne ba àdduna tukkee ji oustaz ñi muy wax ci lii may bëgg a wax duma ko wax kenn te itam maa ngi wax képp koo xam ne xañ na du man rek maa ko xam xañ na am na ci nit ñi ñoo xam ne xam nañ yi may bëgg a wax ni ñan la waaye li may ñaan mooy bu kenn masa wax am na wax yoo xam ne soo ko waxee am na wax yoo xam ne day xew ci biir kër buñ ko waxee ci digg kër gi tas ma faa ko wax benn waaye ma ne ko bi may wax ci Baay daf ne bu kenn waxtaanee mbóoti xaqaayiq yi ci biir nit ñi ci biti mu ne ma waaye yow fii amul lu ñuy nëbb xam nga am na ñuy wax loolu fii amul lu ñuy nëbb ma ne ko yow bu fekkoon ne sa sëriñ mu ne ma ñaaw na di ma ne ko de dama bëgg rek ñu waxtaan ma ne sa sëriñ bu fekkee dafa am ngénte
ñu dajee taalib yépp dajee ku ñuy jox ko micro ne ko waxal ci ngénte gi sëriñ bee baax sëriñ bee bari xam-xam waaye ñun ñëpp xam nañ ne sëriñ bi ni mu def ba doom ji juddu ak soxnaam xam nañ ko wala xamuñ ko mais kenn du ko wax kenn du ko waxtaane pourtant xel yëpp xam nañ ko du xale yeeg mag ñeeg góor ñi xam nañ ne sëriñ bi daa dugg nekk ak ndaw si lii xew-xew waaye loolu kenn du ko wax pourtant ñëpp xam nañ ko loolu mu lay xamal ne am na luñ dul wax am na loo xam ne koo wax rek tas dëkk bi loolu dañ ko war a xam maa ngi nettali keroog ma ne dafa am ñaari nit yu doon xuloo ñaari ay taalibe dañ doon xuloo ba xuloo bi tàng ba nit ñi dajee bi nit ñi dajee ñu ne waa ji kii loo ko wax mu ne man ka dama ne ko sa sëriñ day sumi tubay rek moom li mooy coow li mu ne ko loolu dama ne ko parce que nee na waa ji daf ne waa ji da doon waxtaan ci sëriñam ba ne moom sëriñam dégg nga du def ni nit ñiy def mu ne sëriñam bu takkee jabar daa am lu muy bind teg ko ci ron ngeenaay li bu ci jabar ci ngeenaay rek ëmb maam yëg si maqaama sëriñ bi rek xarit bi ne ko sëñ bi ñëpp ay sumi tuba yi rek mu waa ji daanu yësi commencé coow li bëri nit ñi dajee nag ñu ne kii lu mu la wax mu ne dama ne ko sëriñ day sumi tuba yi loolu mooy wax na dëgg waaye dafa doy waar am na loo xam ne kenn du ko wax li may bëgg a wax ni ci yooyu la bokk dafa am sëriñ bi ni ko topp juróom benn catégorie ñoo xam ne daf leen a rëbb jéppi leen juróom benn nit daf leen a rëbb jéppi leen te ñooñu yow xam nga leen man xam naa leen dégg nga sëriñ bi codé leen te loolu jar a bàyyi xel la te nit mën na ko dabaatal te bu kenn wax ne du man li may wax ni moo tax ma ne ku xam ñi sëriñ bi di wax yow darsu bi ngay jël juróom benn ñi sëriñ bi dafa leen a dàq ci boppam te ñu ngi ci boom ki ci njëkk mooy ki mu wax ji ma lay wax nii mooy ki nga xam ne nii qaribun jisman baidun qalban qaribun jisman mooy moom mu ngi jege sëriñ bi ci yaram maanaam ci yaram mooy bët bu set mu ngi gisee ak moom mu ngi toog ak moom man naam sax mbokkam la man naam nangamam la man naam waaye daal jege na ko lool ci yaram waaye baidun jisman waaye baidun qalban xol baa ko sori lool sëriñ bi ci kooku laa wax daa wax ci moom ci kooku ci ku mel noonu am na ci koo xam ne wax na ci moom codé ko mu wax ne aoudu billahi min fa'lana fa abadan fa'lana fa turu nit la fa'lana fa turu nit la koo xam ne su ma waxee turam xam ngeen ko sëriñ bi tegoon ko fu kawe di ko jox muy toog di ko waxtaan loo di ko def loo nangam di lekk ak moom di naan ak moom dégg nga mu jege ko lool waaye nag sëriñ bi def ne aoudu billahi min fa'la nafa abadan kama aoudu min ash-shaytani wal mihani maa ngi muslu ci fa'la nafa mi comme ni may musloo ci seytaane mu ne kooku noonu comme ni may musloo ci seytaane ak ni may musloo ci jafe-jafe yi noonu laay musloo ci fa'la nafa ndax moo gën a garaaw seytaane moo gën a garaaw nattu yi may dal moo tax ni may musloo ci nattu yi ni may musloo ci seytaane maa ngi musloo noonu ci fa'la nafa bul jéem a xam kan la ndax xam ki amul benn njëriñ ba pare mu teg ci na shaxsun taraahu yusalli kayfa kaana lahu ba'da salaati maqaalatun min alfitani mu ne moom daal nit la koo xam ne foo ko fekk mu ngi julli waaye ànd ak li muy julli yépp foo ko fekk fitna rek lay wax jaxas rek la fi nekkee jaxas rek la fi nekk luy jaxas rek lay wax ba pare sëriñ bi ne inna salata tanha man yudimu biha an kulli fahishatin lil xayri wal hasani dama foogoon ne julli yàlla def ne inna salata tanha anil fahshai wal munkar mu ne ma foogoon ne julli dafa lay dindi ci ay ñaawteef yóbbu la ci yu baax yeeg yu rafet yi mu ne waaye fa'la nafa mi moom contraire bi moo nekk ci moom sëriñ bi ne kabbartu daalan ala fa'lana yawma suqi mooy jullee naa ko kabbar naa ci moom ñeenti yoon xam nga doy na waar kabbartu daalan ala fa'lana yawma suqi tabbat yadaahu wa tabbat nafsuhu wa tawa sëriñ bi ne kabbartu jullee naa daalan kabbar naa ñeenti kabbar ci fa'lana jullee naa ko def naa ko néew jullee naa ko kabbartu daalan ala fa'lana yawma suqi bés ba mu pexe hadee mu ne tabbat yan na perte yadaahu ñaari loxoom lu mu def du barke tabbat nafsuhu yan na bakkanam perte
dégg nga wa tawaa mooy yal na halaku pourtant kooku kuñ xam la mais darsu la mooy ki nga xam ne moom jege na sëriñ bi ci yaram waaye da koo sori ci xol. ñaareel bi mooy koo xam ne daf koo sori ci yaram waaye dégg nga ak ci xol. wa baidun jisman wa qalban koo xam ne daa sori sëriñ bi ci yaram da koo sori ci xol. kooku noonu maanaam ku mel noonu sëriñ bi wax na ci moom laa taxmidanna qabla tajaarubi saahiban fatara axiran aksa ma qad taxsibu mu ne maa ngi lay wax bul gaaw a bàkk sa waay bul gaaw a bàkk sa xarit bul gaaw a bàkk sa xarit bul gaaw a bàkk sa àndandoo mu ne soo ko defee da nga gis ci moom la plupart loo xam ne du la neex loo xam ne ma soo koo yaakaar sëriñ bi teg ci ne qad kaana zanni inda faali muhassanan faali turu nit la xam ngeen ko ma xam ko pourtant moom xamul sax ne moom la yal na yàlla musal sëriñ bi ne qad kaana zanni inda faali muhassanan ndaxam faali mi aka maa rafetoon jort ci moom aka maa foogoon ne ku baax la mu ne fa bada min al urqubi wa'dan akdabu ndeke moom moo dàq fen urqub ndeke moom moo dàq wor urqub ndeke moo dàq tirya urqub benn waaye la boo xam ne qabla al jahiliya lu mu mas a wax du dëgg kum dig du ko def lu mu wax du ko def sëriñ bu ne kii moo gën a bon urqub faali mas naa dégg Cheikh Baye Thiam muy firi abyaat yi Cheikh Baye Thiam mi ci benn vocal waaye faali moom daf ko def fi'lu jëf du jëf di turu nit la faali turu nit la turu benn waay la du yow de dégg nga ba pare sëriñ bi ne allamtuhu ndax maa ko jàngal rabbaytuhu maa ko tarbiya raqaytuhu maa ko defal sëyru waaye ànd ak loolu yëpp fa jazaau dhalika kullihi maa yuxdibu loolu yëpp nag li may fay rek mooy lu may merloo lay def lu may merloo lay wax moom faali maa ko jàngal maa ko tarbiya waaye maa ko defal sëyru waaye woo fa jazaau dhalika kullihi maa yuxdibu li ma fayee mooy lu may merloo rek lay def yal na yàlla musal ci ku mel noonu keneen ki mooy ki nga xam ne man tarajaa wa rajaa kii am na lu ko daloon mooy koo xam ne am na lu mu def sëriñ bi dafa amoon benn tasarruf benn tasarruf bu doy waar bu mu amoon mooy gis nga saa yoo ko woree ku mas a wor sëriñ bi ci wax wala ci jëf wala ci xaal wala ci maqaama wala ci lu feeñ wala ci lu nëbbu moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen ak foo mën a nekk bés dana jot mu dàq la ci boppam te doo ko yëg c'est loolu li may wax bés boo ko xoree benn xiyaana soo ko masee def sa digganteeg moom ci jëflanteeg moom benn bés dana jot xadar bi génnee la ci boppam nga sori sëriñ bi te doo xam lu la dal te doo xam lu la ko teg am na ñoo xam ne dañu jóge woon sëriñ bi lool di jëflanteeg moom lool di ànd ak moom di dem sport di ànd ak moom di dem ay restaurant dañoo xëy benn bés rek sëriñ ba dàq leen ci boppam pourtant ñoom duñ xam lu xew sëriñ bi day mel dara xewut da ngay toog gis sa bopp ca àll ba dootoo mën a ñëw dootoo xam lu tax dootoo mën a ñëw nga yàgg sëriñ bi daa ba déedéet sëriñ bi moo ko dàq ci boppam du moom moo ba sëñ bi sëriñ bee ko dàq ci boppam mooy kii ma lay bëgg a wax nii mooy koo xam ne taraaja lam defoon dellu na ci ginnaaw waaye war a jaa mu del si waat ànd ak ne al martabatu laa tusaame mooy ki may wax nii mooy daf ne ahlan bihi lii nag kii ma wax ci tuuti 2016 kii nii sëriñ bi di wax nii dafa am lu xew ba dégg nga mu li ma wax nii am maanaam sëriñ bi xadara bi dàq ko ci boppam martaba sëriñ bi boycotté ko mu nekk ci yeneeni mbir yaayam jooytu ba man après ma wax ak yaayam ba pare xale bi mu ne dafay dellusiwaat nangam ak nangam léegi nag bi loolu xewee ma bind sëriñ bi leetar ay leetar bind ci numéro kooka boole ci ñaari bayti wax ko ne ko ra'aytu tilmidakum fii'u turu nit la su ma ko waxoon da ngeen koy xam yéen ñëpp parce que yéen a ngi koy gis ma ne ko ra'aytu tilmidakum fii'u yuhibbukum yuhdi ilaykum salaaman ayyuha alqamaru ma ne ko yuridu minkum wisaalan ba'da ghaybatihi bal kaana fi qalbihi huznun kada shararu ma ne ko sa taalibe bi diw sàngam mu ngi lay nuyu nee na ba léegi mu ngi la bëgg ma ne mu ngi lay yónnee nuyoo
ayuhal xamaru yow xamaru saas ba ma ne ko nee na day moom daa bëgg a dellusiwaat ci yow gannaaw boo xamee ne dem na lu yàgg te ñëwut ndax moom xol bi daal lim ciy yëg nee na daal ak njàqare ak jafe-jafe lay yëg ci boppam oustaz daal di may tontu yii ma lay wax dama ahlan bihi min muridin kuntu tha thiqatin bihi wa inni lahu ad'u wa antadiru inna al murida ida ma gaaba mubtaidan an cheyqihi shafahu nuqsaanu walkadaru wa nasalu llaha muti alxayri walmadadi an laa yufarriqana dahrun wala xataru wa an yamunna alayna kulla aawinatin min sirrihi zeyda inna daiman suburu sëriñ bi ne wax ko ne ko mu ñëw wax ko ne ko mu ñëw mu ne ahlan bihi min muridin waxal taalibe boobu nga xam ne dama amoon confiance ci moom kuntu saa thiqatin bihi dama ko wóolu woon dama ko jegaloon sama bopp dégg nga wa innani lahu ad'u wa antadiru ne ko maa ngi koy woote maa ngi koy xaar maa ngi koy ñaanal tamit te maa ngi koy xaar na ñëw ba pare mu teg ci nag lu am solo mu ne innal murida taalibe ida ma gaaba su faddoo mubtaidan di aji sori an cheikhihi sëriñam safahu da koy këf a nuqsaanu wàññeeku wal kadru ak nëx-nëx saa yu taalibe sori sëriñam lii moo koy dal sëriñ bi ne wa nasalullaha maa ngi ñaan yàlla nag ñun moom yàlla na bu ñu dara tàqale wa nasalullaha mu'til xayri wal madadi an laa yufarriqana dahrun wala xataru mu ne ñun yàlla na bu ñu dara tàqale sëriñ bi teg ci ne wa an yamunna alayna kulla awinatin yàlla nañu yàlla jox xiiwal yu bare bari jamono bu nekk min sirrihi zayda inna daiman suburu ca sekkira ba nga xam ne daiman day am ndolal rek ndax ñun moom aji muñ lañ aji xaar lañ xam nga kudur xaar mooy koo xam ne bu gisul lu mu xam rek bu ceeb bi tooyatul rek dégg nga bu la sëriñ bi gërëmatut bu la taggatut bu nangam bu jafee rek nga dem sa yoon déedéet sëriñ bi ne innal murida ida ma gaaba mubtaidan an cheikhihi shafahu nuqsaan wal kadaru mais keneen ki mooy ñeenteel bi mooy koo xam ne tarajaa walam yarja mooy koo xam ne delsiwaat na tarajaa mooy lam defoon delsiwaat na ci bàyyi na lam defoon waaye nag lam yarja mooy delsiwaatut sëriñ bi wax ne mooy ñëwul mooy delsiwaatut ci xadara bi kooku mën naa am sax ci yéen am na ñoo xam ne duñ ko xam mooy sëriñ bi li mu wax naan quulu li fi'li faal quulu li fi'li faal turu nit la koo xam ne am na ñoo xam ne xam nañ ko sëriñ bi ne quulu li fi'li faal jihaaran wax leen fi'li faal nee leen ko annahaa ne moom taisat perte na taisat torox na fala saida dootul masa texe moom faala faal dégg nga dawaamal farq di fekk bi dugg tudd farqat mu ngi ci kaw asamaan si xam leen ne wax leen ne faala faal moom du masa texe sëriñ bi ne in kunti laa tabxiina illa xaybati fa tabawwa'i fi naari waasia maqaadi yow faala faal su fekkee ne sa yitte yëpp mooy man oustaz ba ma perte ci àdduna ma torox ci àdduna ma seey ci àdduna su fekkee loolu rek nga ma yéene fa tabawwa'i préparel waasia maqaadi sa place bi gën a yaatu ca safara nga jëm su fekkee ne man ngay yéene torox te pourtant kii nii àndandoo la lañ ko jàppee sëriñ bi ne wala tuuna sanna bi ahwalin mutakabbirin sullat yadaahu wa daama mislal jujudi mu ne xamal ne yow ki lay labat war laa takk war a nekk sa borom kër war laa denc ahwal lay doon mooy ku jël da lay xool nga foog ne fee lay xool ëllëg ki lay war a takk yow faala faal maa ngi lay wax ne ahwal lay doon mooy dafay jël dégg nga te itam moom ki lay war a denc sullat yadaahu yàlla na ñaari loxoom làkki yàlla na bu ñaari loxoom man dara ba pare mu teg ci ne dégg nga wa daama mislal jut-juti yàlla na mel ni jut-jut ñaari maanaa la am mooy la nag lan mooy koo xam ne dafa am picc ci bët dañ ko woowee jut-jut xam nga picc ci bët da lay teree xool mu ne yàlla na mel ni jut-jut picc ci bët nga xam ne ñëpp bëgg a tàggoog moom yàlla na koo kum nekkat nga bëgg a tàggoog moom waaye jut-jut mooy picc mi nekk ci kaw yoon wi di salaire di wax te du wax dara kenn xamul lu may wax mu ne yàlla na mel noonu li mu wax ni yëpp am naa sëriñ bi lu mu wax yëpp am na maa ngi waaj daaneel ñaari minute moo ma dese beneen bi mooy juróomeel bi mooy koo xam ne rajaa walam yataraaja delsiwaat na ci xadara bi ndax am na lu mu demoon na delsiwaat na waaye bi mu delsiwaatee lam yataraaja mooy lam nekkoon di ko def ba sëriñ bi dàq ko ci boppam baxu ko moom la sëriñ bi di wax naan man yaxsud ibna muhammadin fi haalihi yaxsud fatal firyaani yawma tajarrudi sëriñ bi teg ci ne lam ansa fu'laatin wa fu'laatin fu'laatan fu'laa ay turu nit lañ
fu'laatin lam ansa fu'laatin wa fu'laatin wa tii xaarabna haadha al abda duuna tahawudi mu ne képp ku añaanee doomu Ahmad ibnu Muhammad bi ci xaal bi muy dund nii yaa ngi añaanee ki nga xam ne mooy fatal fidyaane jàmbaar yi yow ma tajarudi bés ba nga xam ne ku nekk dañ na ci baayam ku nekk ba dañee ci woote woo baayam da ngeen xam ne man may jàmbaar dëgg-dëgg ndax man su ma dañee ci sama baay ngeen xam ne am na lu ma yàlla may waaye ñu bëree bëri buñ dañee ci seen baay nga xam ne amuñ dara amuñ fàgguwuñ dara sëriñ bi ne la ma an sa fàttewu ma nag fu'laat mii wa fu'laat ak fu'laat mii wa tii ñii xaarab na xeex nañ haadal abda jaam bi duuna tahawudi xeex yu métti lañ ma xeex fu'laat ak fu'laat xeex yu métti lañ ma xeex alamtuhunna allaha maa leen tarbiya pourtant de alamtuhunna allaha alladi bara assama alamtuhunna allaha alladi bara assama fa jazaynani ba'da aljafa bi tasharrudi mu ne maa leen jàngal maa leen tarbiya ñoom fu'laat ak fu'laat ay jigéen lañ nag ay jigéen lañ maa leen tarbiya maa leen xamal yàlla mi bind asamaan si nu nekkee ak ñoom waaye loolu yëpp nag fa jazaynani lañ ma fayee mooy jafa mooy dañ maa bëccingal dañ maa rusloo ba'da tasharrudi gannaaw boo xamee ne banañ ma sori nañ ma dégg nga waaye dañ maa béccingal dañ maa rusloo sëriñ bi ne man yaxsu danni fi lladi qad qassani rabbul bariyati xaaba duuna taraddudi sëriñ bu ne xam leen ne man képp ku ma añaanee ci li ma yàlla may billaahi da nga perte goo xam ne kenn du ko laam-laamee képp ku ma añaanee li ma yàlla may sooy ci nga jëm perte ci nga jëm ki ma dese nag mooy ki nga xam ne lam yataraaja walam yarja kii amaloon def ba xadara bi dàq ko mais del siwaatu te lam nekkoon baxu ko kooku mooy kan kooku mooy kii sëriñ bi wax ne fal wajhu aswadu mislul qalbi inna lahu sadran yugawxiru min xillin wa min hasadi sëriñ bi ne wajhun mata marra alcheytaanu talaatahu leylan taawatha bil ixlaasi wal masadi xaddaasu erdin bariin waylahu kadiban hal la tarafaa an zuurin wa an xamadi sëriñ bi ne mooy ki nga xam ne lam yataraaja walam yarja sëriñ bi ne fal wajhu moom kanamam gi daal dafa ñuul kukk ku ñuul la nit ku ñuul la sëriñ bi ne kanam gi daa ñuul waaye nim ñuulee noonu la xol bi ñuulee te foo ko fekk xol baa ngi baax comme cin lu tàng te xol bi li koy baax yépp mooy kiñaan ak soxor te mu ngeeg man rek te mu ngeeg man de dégg nga de xam naa ko mu xam ma dégg nga mooy ki nga xam ne lam yataraaja walam yarja sëriñ bi ne wajhun kanam la goo xam ne moom soo ko gisee wajhun mata marra ash-shaytaanu talaatahu seytaane ci boppam bu xëyoon ngoon rek daje kanam googu dafay jàng ixlaas yi ngir mucc ci moom wala mu jàng masad yi ngir mucc ci moom tabbat yadaa seytaane ci boppam laa wax bu gisoon kooku day jàng tabbat yadaa ak ixlaas yi ngir mucc ci moom moo tax sëriñ bi ne wajhun mata marra ash-shaytaanu waj talaatahu mu ne laylan taawada bil ixlaasi wal masadi sëñ bi teg ci ne xaddaasu erdin yàq katab der la nag mooy kooku yàq katab der la xaddaasoo erdin bariin der boo xam ne amul benn sikk lay fekk mu ayibal ko ba ñëpp bañ ko kooku noonu la mel xaddaasoo erdin bariin waylahu kadiban mooy xaddaasoo erdin bariin kadiban mooy day yàq der te li muy waxe du dëgg fen rek lay def mu ne waylahu kooku yàlla na torox yàlla na perte mu ne hël la tarafaa moom nag kañ lay dañ moom kañ lay jógee moom moomu an zuurin wa an xamadi ci waxi caxaan ak ñàkk a xam xamadi mooy ñàkk a xam kon nag yii ma wax ni yépp am na ñaar ñu ci des ñoo xam ne ñaar ñooñu ñoom rek ñooy jëriñu ci sëriñ bi ñaar ñooñu duma ko mën a wax parce que temps bi xoj na ma gis nga Cheikh Baye Alkaati mu ngi taxaw ni pour jël micro bi maa ngi jégalu ci kàddu yu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.